la ñi ngi sant yàlla tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal sëriñ Touba sëriñ Muntaxa suñ borom dolli ko fee yàggal lool te wéral ko di ko ñaanal it sëriñ Amdim sëriñ Modou Mbenda Fall di ko ñaanal sëriñ Cheikh Fall Mbor di ko ñaanal it mboolem xalifa yi waa kër sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem jullit ñëpp ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñi ngi wax mboolem ñi nekk ci baas bi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu bu baax tey jiital ci nuyoo bi sëñ Moustapha Kane mi di doomi sëñ Fallou Kane ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax di nuyu sëñ Sidina Fall mi ma àndal di nuyu Baye Mouri ak mboolem rek bugguma lim mboolem koo xamante ni bi yaa ngi ci baas bi ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax tey ñaan sëñ Moustapha jërëjëf mu nuyul ñu itam sëñ Mamor Kane mi nga xam ne yàlla def na daan nañ fi daje ak rakkam sëñ Moustapha ñu ngi leen di ñaanal it ñoom saa borom doole guddal seenu fan yokk seeni tawféex bu baax a baax mboolem ko fi teewit ñi ngi ñaan suñ borom guddal saw fan yokk say tawféex bu baax a baax yitte joo mën a am tam jafe woon yàlla na ko saa borom saafara tawat yu nekk ci yaram yeeg ci xol yi yàlla na ko saa borom saafara defal ñu jàmmi àdduna ak ju àllaaxira jàmmi kaw suuf jàmmi biir suuf di kontaan bu baax ci fekk teew giñ teewaat fii muy nga xam ne daan nañ fi teew bis bi nag nekk bis boo xamante ni bii bisu jaamu yàlla la bisu ñaan la bisu dundal mbokk la ndax yaakaar naa bi ñu xëyee wàcce nañ fi ay kaamil dem ca armeel ya ñaan fa wëlbatiku waatit mbokk yi ñu gëjoon a gisee muy mel ni loolu rek gisee mbokk yi rek buñ ci amoon doy na sëkk rawatina dem ca armeel ya ñaanal way dawlu yi ñi ngi ñaan ci kàttanug Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra barkeb soxna maam Mariama bu sa jaaratullah mboolem ñaan yu ñu fa ñaan yàlla na leen fi fekk sëñ bee dafa wax léegi ni mag ñi ku leen yeewoon dinañ kontaan mag ñi moom nelawuñ ndax seeni bët ñi ngi ni ko jàkk ci ñun dañoo wax ni mboolem ñi fi jóge ñépp ña nga tëdd di ñu gis nee na kenn koo xamante ni bi sa waajur nekk na fa nee na nga def lu baax nee na malaayika mi da koy jël dem ba ca moom mu ni ko diw sa doom yaag diw moo jëf-jëf ji nee na day kontaan bay sagu ca ñëm tëddal waaye nee na boo defee safaan nit da koy jël ñëw ba ca moom ni ko diw sa doom ak diw moo def lii waaye day am kersa ba banku kon ñoom ñi ngi ñuy gis ñi ngi ñaan yàlla na ñuy gën di kontaan fu ñu toll ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall di siyaar waa dëkk bi yëpp rek te di leen baalu àq di leen baal di wax ni bis bi ñu defit bis bu am solo la ndax mbokk gi demee na noo xamante ni bi daanaka bu lii amut ñu bari la leen di gisale yàlla na yeex daanaka magum jëmmum kilifa gu faatu rek moo leen di gisale waaye lii ni bokk na ci li nga xam ne da leen di gisale ci bànneex kon ñi ngi ñaan mboolem koo xamante ni bi yàlla dogaloon na mu dëkkoon ci dëkk bi wala tun wi te yàlla def mu nelaw yàlla na ko saa borom xaare ci àjjana yi gën a kawe barke maam Cheikh Ibra rawatina ñu koy def nag ci bisu ñu koy def ci weeru tedd wi muy weeru rajab di weeru sëñ Fallou te sëñ Fallou Mbàkke moom kenn ku nekk xam na ni li ko suñ borom defal ci sëriñ Touba kiimaan la li ko suñ borom defal ci digganteek maam Cheikh Ibrahima Fall yéeme na ndax sëñ Fallou moom nee nañ sëñ Touba mas naa woo mag ni ko cey man ak Fallou cey man ak Fallou ni ko Fallou de kenn xamut lu mu doon daan ni ko njureel ni mu neexe mu Fallou daa ñëw toog fii jaay ak njureelam ba mu ko jaayee ba pare jël njëg ga jënde ko ak taalibe nga xam ne foofaat da nga ciy jàngate ni ak taalibe rek am solo sëñ Cheikh Mbawar dégg naa ko mu nettali ni am na bis boo xamante ni bii sëñ Touba daa boole maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Fallou ndab ni leen xéewlu leen ci nee na ñu dugg ci biir nee nañ sëñ Fallou daal di raxasu jañ raxasu mi Cheikh Ibra ni ko bàyyi Cheikh Ibra raxasul ñu xéewlu nee na mu ni ko kël bu du bokk ak borom ab xaj du bokk ak borom ni ko xéewlul ba pare jox ma door a xéewlu nee na daat koy woon ginnaaw nee na sëñ Fallou xéewlu ba pare ni ko bàyyi Cheikh Ibra kon boog bisimilah nee na Cheikh Ibra daal di xéewlu li desoon ci këll bi jël ndox mi sotti ci raxasut mi sotti ci layandi ko naan ko
daal di teggi këll bi teg ko nële nee na daal di fi këll bi tegu woon mu tibb ci suuf si mëq ko naan la desoon ca raxasuma nee na mu daal ni ko damaa bëgg ñu jëw sa waa ji balaa ñëw mu ne ko ci lan mu ne ko damaa bëggoon nga wax ma yow mi nga xamoon ne xamoon nga ko bu njëkk ak tey jii lana yokk ci moom ak lana wàññeeku ci moom mu ne ko lu yokk ci moom de lu wàññeeku ci moom de xam ma ko ñaar nag gis naa ko mu yokk ci moom mu ne ko ñaar yan la mu ne ko ba ma koy door a xam de daa mel ni daawut woon kaalewu te it saxut woon ab sikkim gis naa nag sax na ab sikkim te mi ngi kaalewu nee na mu ne ko daa mel ni nag may tontu ci daanukat mu ne ko kon xaaral ma tontu la foo koy dégg ni ko sa baay bu baax ba de ndax buñ demaan téeméeri at Masaalikul Jinaan bii mu bind mu ne ko waaw mu ne ko buñ demaatoon fii ak téeméeri at dinañ ci dindi wenn araf ne ndax ak ngonee tax mu def ko ci nee na sëñ Fallu ni ko déedéet mu ne ko sa léppi bàyyee ngoog nee nañ biñ pare bi ñu waxee ba daanee rek sëñ bu mag ku tedd ki daal di ñëw daal ni leen xewlu ngeen ba pare nee na mu ne ko waaw fa Mbàkke xewlu nañ de waaye bàyyi Cheikh Ibra nu ngut a bokk ak man nee na sëñ Fallu sëñ bu mag bi daal ne cay man ak Cheikh Rafal Cheikh Rafalu Mbàkke Kajoor ma daal mooy mu tay mi saa yu xëyee lu toll ne karawi bopp bee karawi tànk yi dina dolleeku ci moom ci pëstéef sëñ Fallu nag daal ne sant naa yàlla man mi nga xam ni ñaari mag seedante nañ ci sama kanam li ma ci jublu mooy ñu xam ne ak taalibe rekk am solo moo ñuy jariñ àdduna moo ñuy jariñ àllaaxira ndax ku tedd ki daana wax naan ëllëg yawmal xiyaam lu fa waay ñàkk mënees na la ko mottalil ba mu des ak taalibe boo xoolee maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu tuddee sorol bi bañ ko koy tuddee nee nañ sëñ Fallu jooy na ci biir julli gi ngir xam ne lii bëggu-bëggub sëñ Tubaa la nga xam ne sëñ Tubaa dana ko woon bu sama jumaa ji pare na nga fanaani ndindi boo xëyee ñëw ci ajjuma ji ubbi ko nee nañ bi mu génnee junni ca jamono jooja daan ni ko xam maanaam mën naa wax ni génne million wala ñaari million ni ko xam sorol bi nu mu tudd ma jox ko sànneexal bi ku nekk ñu wax ko ci àdduna muy ku ñuul di ko xonq ak ku man di doon rek wax nañ ko ku mas a jëf ci lislaam dara luñ mën a wax rek tudd nañ ko keroog ba mu des mennum Sidi Ibrahima mu daal ni man Fallu gañe naa ab si ab junni kii di làmp Fall mi leeral diri man ne nag yaa tax ñu rey ginaar gi bis bu la doyut boo ko lekkee ba yee yax yi jël dunq yi di ko jurgóotoot du la doy ñëw ci kër gi daal fekk leen ñuy togg ceebu keccax wala ceebub jën ñu ni diw ñëw na jàpp ginaar ga fa nekkoon rey ko boo des goro moom bu deret gi laalee suuf war ngaa suur boo suurul nag ba lekk ko ba mu jeex yéey yax ya naan alma ca dunq yee may jurgóotoot du la doy ñun Baay Faal yi yaakaar naa loolu rek war nañoo doy bu baax a baax ci suñ digganteeg sëñ Tubaa ñu gën a yokk ci suñ digganteeg sëñ Tubaa ñu xam ci liñ nekk gën cee yokk suñ pas-pas bu baax a baax xam naa bëggumaa guddal ndax waxtu wi waaye ñu ngi siyaar ñëpp rek di baalu àq ñëpp di wax nag loo xamante ni bii rek waajur yëpp war nañ cee bàyyi xel yaakaar naa sëñ Modou mii dina ci gën a soññee bu baax muy àdduna ak ni muy doxee àdduna dafa doy waar te jamono ji toll na foo xam ni kenn ku nekk yaa ngi topp sab liggéey njaboot gi nga xam ne yàlla dala koo dénk ngay ab sàmm ci ñoom sàmm kenn koy ciy toogal naan ko baax naag wow na amut daanaka kenn ku nekk day dox ba ni tëll ci dara rek nga ne ndekete kon nag mel na ni waajur wu ci nekk rek war ngay sa temps lu mu xat-xat-xat war nga ciy bàyyi xel sa njaboot di xool naka la ñuy doxalee rawatina jamono jii nga xamante ni bi gone yi loo leen man di wax it ñi ngi ak seen téléphone ci seen biir néeg yi di def liñ bëgg a def waaye teewut yow miy waajur war nga cee góorgóorlu bu baax ndax jamono ji doy na waar te wallaahi wal kitaab bi lii ñuy dund ci mbaax akus néew nañu biir ni bu ñu yàlla dimbaliwut ci suñu njaboot dina gën a doy waar lool ndax gone yi kenn nangootut ku la yilif kenn nangootut ku la wax dara kenn nangootut lenn kenn ku ci nekk yaay sa kilifa bopp kenn ku ci nekk yaay doxal sa bopp te jamono ju nekk saytaane ngi dugg ci biir xolu nit ñi boo xoolee léegi daanaka bëgg lu baax sax jafe na daanaka lu ci bari koo ci gis sañse lay dong lay xëntewoo sañse di photo naan nangam ak nangam fàtte darñeel sañse ba nga xamante ni bii nag moo lay fekk ci sa biir bàmmeel kon waajur wu ci nekk war nga koy bàyyi xel bu baax a baax da gën a taxaw ci njaboot gi xam ni lekk gi ak naan gi yàllaa ko yore fu waay nekk mu fekk la fa wa ma min daabatin fil ardi illaa alallaahi rizquhaa kon kenn ku ci nekk na xam ne ab sàmm la te bu ëllëgee yomal xiyaam suñ borom dina ko taxawal laaj ko lam doon sàmm nan la demee nee nañ ëllëg yomal dégg suñ borom xam-xam yi wax nañ ni ëllëg yomal xiyaam di nga gis waajur woo xamante ni bii ay jëfam day rëy lool mu taxaw ñu peese ko muy ay jëf yoo xamante ni bi ñëpp a koy naw mu waaxu bëgg a dugg àjjana nee na ay doomam poñe ko
ni ko moo ma jàngalut woon moo ma yarut woon moo ma tuddewut woon turu bu baax moo ma wutalut woon yaay ju baax. nee na mu nekk ca loola di ca xat-xati ba daanaka jëf ja lu mu rëyoon mujj doonub safaan mu waxu tàbbi sawara wala yaasu billaah yàlla nañ ci saa borom musal. kon kenn ku ci nekk war na cee gën a góorgóorlu gën koo bàyyi xel te xam ni àdduna moom daanaka jeex na lépp te sëñ bu mag bi da daan wax naan na nit kiy def ñett balaa ñett a ñëw daan ni jàppal ci yàlla mii nga xam ni boo ko jàppee mu jàpp la boo ko bàyyee mu jàpp la kulluhum aati yawmal xiyaamati fardan kenn ku nekk di nga wéet ak suñ borom ba yaakaar ni yow rek la bind. mu waxaat ni bàyyil àdduna mii nga xam ne boo ko bàyyee mu bàyyi la boo ko bàyyiwut mu bàyyi la. mu waxaat ni sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma ba mu koy tekk dani kenn fekku fi sa maami maam te la ko yóbbu du la fi bàyyi. mu waxaat ni defal ci bàmmeel mii nga xam ni boo ci defee ñu def la ci boo ci deful ñu def la ci kon def ci bala ñu la cee def sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma wax ni ku ko xool ci sa néegu bopp war cee góorgóorlu ndax neen da ngay wut lal bu baax teg ko ca wut matelas bu baax teg ko ca ngir boo tëddee saw yaram mën a tàlli te nee na boo jógee dem mu ne bàmmeel mii nga xam ne nag boo ci duggee xamoo kañ ngay jóg war ngaa góorgóorlu ba loo baax le sànni ko ca ba boo demee boo fekkul mu feesin mu dëll ba tëddin wa mën a neex kon yàlla nañu ci sëñ bi doolee taxaw ba bu bis boobaat sëñ bi taxawul ñu boppam li may ñaanin mooy ñun ñëpp ak képp ku ko bëgg man ak képp ku ko bëgg yàlla nañu ko sëñ Touba defal muy lii dal ko ànd ak sëriñ Touba yàlla na mu ñu dal lii dal ko ànd ak sëriñ Touba yàlla nañu dal lii dal ko ànd ak sëriñ Touba yàlla nañu dal ku ànd ak sëriñ Touba li muy am yàlla nañ ko am ndax man de dama naan yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li muy baax baax li sëñ Touba defal aw ñoñom defulu ko sahaaba yi donte yonent bi donte sëriñ Touba lu mu am ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci la ko jële moo ko ko jox waaye kenn musta gis am naar bu toog moroomum naaram ñëw fi wetam sukk ni ko jox naa la sama bopp adduna ak alaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi jël aw ñaqam jox ko boole cee ki jooy naan ko li ma la yéene loolu sëñ Touba rek ci lañ ko mas a gis te dootuñu ko gis ba yow ma xëyam kon sëñ Touba ñun li sëñ Modou Moustapha Mbacke waxoon xelli ab kaasub café tiim ko daan ni lii lu ci nekk ñu ne ko café mu ni ma wéra ni café ci nekk li ñu sëñ Touba dig te gisaguñ ko moom laa gën a gëm ku mel ni man de wax dëgg yàlla war na koo gëm ndax xëyuma gontuma yettuma yaxasuma tax lu gor su baax di am naa ko te kenn defu ko ku dul sëñ Touba te jëfuma ci àddunaat lu jar ak ginaar topp ma waaye lépp sëñ Touba la kon ñi ngi ñaan yàlla nañu sëñ bi nangul yàlla nañu sëñ bi tangul la ko dale ci suñ maam Adama alayhi salaatu wasalaam ci kat na yàlla ak mbaaxam ba jullit te juddu yàlla na suñ borom boole ñun ñëpp yërëm ñu jéggal ñu tàbbal ñu ci àjjana gën a kawe ci kàttanug sëriñ Touba baaxug maam Cheikh Ibra barkeb sëñ Ali Fall Mboor barkeb soxna maam Mariam jaratullah wasalaamualeykum wa rahmatullah. macha allah aaya bi mu jëkk a ubbee muy law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaasian mutashaddian min xashyatillah wa tilka al amsaalu nadribuha linnaas laallahum yatafakkarun. dafa dëppoo xasida bi nga xam ne moom la sëñ Mandaak doon jàng léegi jukki ci ay bayit nga xam ni yàlla nee na alquran buñ ko wàccee woon ci aw doj doj wi doo àttan diisaayu alquran ak leeruk alquran doj wa day toj day mokk kon alquran fu ñu koy jàng rek force dënn yi tooy te xasida nag mooy alquran sëñ Tuubaa xasida yépp mën ko bind ci alquran moo tax xasida fu ñu koy jàng rek nit ki da koy yëg leeruk alquran xasida kenn mënu koo dékku kenn mënu koo dékku waaye sëñ bi nag sëñ Mandaak foofu nag li mu fi doon wax li sëñ bi wax lu jar di gën a leeral nit ñi la sëñ bi nag nee na juróom-ñaar yi nag dana tax nit ki du mën a jàng alxuraan bokk na ci zanbun nit ki bu dee dafay def bàkkaar yu bare day tax du mën a jàng alxuraan mooy liy dëddale nit ki ak alxuraan suñu jël yu bare yépp sëñ bi loolu lay wax te xamuñ ñun li ñuy wax nit kiy def bàkkaar du mën a jàng alxuraan zanbun wa kibrun ak rëy foo fekk ku rëy nee na doo am ngëneelal mën a jàng alxuraan ak nuur ci fo wa israarun ala laibin mooy nuur ci fo sax cim fo rek nee na foo ko fekk kooku du mën a jàng alxuraan ak bëgg àdduna waaye bi ci des mooy bare bidaa def loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digliwu ko waaye sëñ bi digliwu ko
nee na yooyu day tax nit ki du ma am kàttanu jàng alxuraan. kon su ko defee li sëñ Bada Fall wax dañuy bañ a guddal moo tax ñu dugg rek ci thème bi xam naa thème bi ñu indi woon sax day mel na dañ ko far bàyyi ndax li kulli zamanin maqaal dama ne jamono léegi jëratul thème jëratu ko ci waxtaan yi nit ki da ngay ñëw ci jotaay rek xam li nga war a soññee da ngay ñëw ci jotaay daal di xool jotaay ba na mel rek ñu war a dimbalante ci suñu biir laayante biir te yonent bi ne no ad diinu an nasiha ñu ni ko liman ñu ni ko lillah wa li rasul wa li aimati al muslimin wa amatihim julli dañoo war a dimbalante ci yàlla tax ak yonent bi ñu dem ba ñun ñëpp kenn ku ne mën a dimbali sa morom te kenn ku ne mën koo nangu. kon su ko defee sëñ Bada li mu wax ci jamono ju yàqu daanaka yegsi nañ ci te yonent bi dafa ni woon dafa mas a toog ak saxaaba yi am benn waay ju ñëw kenn xamul fu mu jóge yor yére yu weex tàll karaw gu ñuul kenn gisul ci moom coono yu tukki mu laaj yonent bi ko lan mooy islaam mu ne ko islaam day mooy nga gëm yàlla waaye gëm mooy ngay jëfandikoo ponk yi islaam mooy julli woor joxe azaka dem Makka bu fekkee man nga ko mu ne ko lan mooy ngëm yàlla mu ne ko mooy nga gëm yàlla gëm malaayka yi gëm alquran gëm bisu penc gëm dogal mu ne ko lan mooy ihsaan mu ne ko mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi gis yàlla bu fekkee am nga lottu gis yàlla da nga jàpp ni yàlla ma nga lay gis mu ni ko kañ la yowmal xiyaam di ñëw mu ni ko loolu nag yow mi koy laaj man mi ngi koy laaj gënuma la koo xam mu ni ko wax ma màndarga yi tax ni wax ni yowmal xiyaam léegi mu ñëw mu ni ko bu ñu demee ba an talidal ammata rabbataha bu ñu demee ba jigéen jur kilifaam wala góor jur doom joo xam ne moo ko yilif nañu xam ni yowmal xiyaam mu ngi ñëw li ko suñ Bada wax léegi gis nit njaboot boo xam ni kii doomam da koy yilif du ko sañ a wax li yàlla wax du ko sañ a tere daanaka moom da koy bàyyi di muy def lu ko neex rek bu ñu demee ba yegg si foofu nag yonent bi ni ko yowmal xiyaam léegi mu ñëw mu ni ko ak nga gis ña nga xam ne dañoo rafle woon daawuñu li ñuy wax loq dañ daan ngemb daawuñu am yére daawuñu sol dàll dañ nekkoon ca àll ba di sàmm ay gàtt bu ñu leen gisee ñu dem ca réewu taax ya itaas yi guddi yëpp ñoom ñoo ko moom kawee moom ko na nga xam ne yowmal xiyaam daanaka ñëw na egsi na te loolu kenn ku ne xam nañu tey loolu moo fi am kon su ko defee jotaay yii lañu dese ci lu ñu mën a fàttalante ci suñu wàllu diine ak ci suñu wàllu àdduna thème bi dëppoo na muy at-taawun ala al birri wa taqwa kon bu ñu yàlla dimbalee ñu waajal bis bi jaar fi ñu war a jaar tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim ci alquran mbokk gi daje ñuy joxante ay nuyoo ñu ñëw ci guddi gi jàng xasida yi jàng alquran kon li ci des mooy kenn ku ne ñu laayante biir waaye du ak waare wala dug soññe déedéet dug waare ndax yonent bi nee na woon bu ñu demee ba jamono alquran mënu leen a waar dee mënu leen a waar kenn mënu leen a waar kon dañuy laayante biir kon su ko defee nag taawun googu ci dimbalante ci mbokkoo dimbalante ci lislaam waaye dimbalante ci loo xam ni dana mën a jagal suñu àdduna waaye jagal suñu alaaxira loolu defe naa ni dara ëpp ko solo ci jotaay yu mel nii ginnaaw bi nga xam ne nuyu nañu sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam lool te gën koo dëgëral yaakaar naa ne képp kuy royu taalibe ci moom boo ko gisee gis ak dalam bu ñuy jàng xasida ya gis ngeen ko na muy def moom du yëngu sax far looloon ñu gën a xam gëddëy xasida nag mooy gëddëy alxuraan fekk mënuñoo jox xasida gëdd duñ ko mën a jox alxuraan kon su ko defee nañ ci gën a góorgóorlu bu baax ci jotaay yu mel nii di ci soññee ndax mel na at la te yonent bi nee na mbooloo fu ñu daje buñ fa dee def lu baax donte kenn la bu yàggee yàlla mën na leen a nangul soppi ñëpp kon su ko defee loolu nañ ciy gën a bàyyi xel dimbalante nag buñ ko waxee mën na nekk ñaari façon dimbalante
ci mbaax wala dimbalante ci safaan ndax suñu boroom moo ñu soññi ñu dimbalante ba yonent bi ni al mu'min lil mu'min kal bunyaan nee na ab jullit ak moroomu jullitam dañoo war a mel ne ab tabax yashuddu ba'duhu ba'da nga xam ni birig bi day nangu beneen birig war ci kawam kon mbooloo noonu la ñu war a mën a ràbbantee ba mën a taxawal dara ba mën a sottal dara waaye yonent bi ni yow mi digle lu baaxat yaa ka koy def yéen a yem addaalu ala al xayri ka faa'ilihi kon kii digle lu baax boo ko diglee nit ki def ko yéen ñaar yéen a bokk ak pay yéen a bokk tuyaaba kon digle lu baax na am na solo waaye yonent bi sallallahu yàlla nee na at-taawun dimbalante dafa am ñaari mbir yu ci nekk am na ngërëmal suñu boroom at-taawun kii dimbalante am na ragal yàlla ndax yàlla ne taawunu alal birri wa taqwa kon dimbalante foo fekk kuy dimbale rek ak ragal yàlla mu ngi ci moom waaye ak mbaax day daal di ñëw ci moom te xam nga nit ki nag bu amee ragal yàlla day daal di am ngërëmal suñu boroom waaye bu fekkee day def lu baaxat ci nit ñi day daal di am ngërëmal nit ñi te nit ki nag nee nañu bu ngërëmal yàlla ak ngërëmal nit dajee ci doomu aadama suñu boroom mën naa jaar ci moom mu defuk texee kon yàlla na suñu boroom defal ñu loolu yonent bi dem na ba nuróole julliti ni ñu war a bennoo dimbalante comme benn jëmm yaram tey kenn ci ñun bu fekkoon am noppam day metti wala loxoom wala baaraamam bi dootul mën a nelaw mu ni masalul mu'minina fi tawaddudihim wa ta'atufihim ka masalil jasad isastaka udwun tadaa sa'iral jasadi bil huma wa sahar benn cër bu feebaree ci jëmm ji rek mboolem cër yi ñoom ñoo koy fekk si ànd ak moom ca mettidu ak naqar wa kon ñun fekk àgguñu ci garaat googu rek àgguñu kon ci li yonent bi li mu ñu tegtaloon mooy li mu ñu digaloon kon suñu naqar nay suñu naqaru moroom waaye suñu bànneex nay suñu bànneexu moroom moo tax yonent bi nii woon àdduna lépp daanaka nattub jullit la kasab jullit la ndax nit ki li muy am bànneex dëkkandoo wala mbokkam am naqar daanaka loola sa bànneex da nga ko war a bàyyi ngir naqaram nga ànd ak moom naqar wa kon daanaka àdduna bànneex bariwu ci yonent bi ni julli di day fekk ñoo ngi dimbalante nga fekk sa moroomam jullit am naqar nga fexe ba dindil ko naqar woowu bu ëllëgee naqaru yawmal xiyaam wala naroon a daal suñu borom dana la ko dindil waaye nga fekk sa nawleb jullit nga fekkoon ko ci xat-xat ci jafe-jafe nga fexe ba nga jàppale ko ba jafe-jafe joojee dañ suñu borom ëllëg dana la yombalal sa mbir ëllëg fa jafe-jafe ya gën a tare mu yawmal xiyaam kon su ko defee yonent bi lépp lu mu ñu digal rek njariñ la waaye bennoo dafa am solo muy dimbalante ndax tey bu ngeen xoolee diggante bi ñu fi taxawalee lii mbooloo moo tax ñu mën a taxawal lii bu fekkoon ne kenn ku ne moo koy defal sa bopp du sotti waaye bennoo bi tax na ba kenn gisul sa coona gisul sa lot waaye da nga gis ne yow li nga joxe sa morom joxe ko rek moom moo taxawal bis bi kon nañ ci gën a góorgóorlu waaye gis nañ ci bennoo dimbalante idhaarul quwwa wa tamaasuk maanaam kàttan gu ci feeñ tey am na lu ñuy jafe woon lool tey kenn nit boo ko doon bëgg a baas bi mën na fi am lu man fukki fan ak lu topp wala weer waaye gis nga kàttan gi ci yàlla def ak jàppoo gi nga xam ne ci la suñu borom def ci bennoo ak yërmande ji kon nañ ko gën a fonk gën ko jàpp te xam ni lu am solo la waaye yonent bi nee na fal mutaawinuuna yas'abu hazimatuhum masaluhum mislu al asa yumkinu kasruha in kaanat waxida wa yas'abu kasru majmua min al asa al mutarabita waaye yonent bi nee na la góor ga doon wax rek ba muy génn àdduna woo njabootam yépp ni leen dem leen taxani bi ñu demee taxani indi aw say mu ni leen dammal leen ma say wi biñ ko jéemee damm mënuñu ko damm mu ni leen tasal leen ma say wi jël par benn mat ñu tas ko jël par benn mat te dammat mu ni leen àdduna laa leen di jàngal nag mu ni bu fekkee
feeg yéen a ngi booloo seytaane du man ci yéen dara. waaye bu fekkee nag da ngeen a tàqalikoo na ngeen xam ni bukki bi kat bu ñëwee da leen di jàpp par kenn kenn di leen rey ba ngeen daal di mën a sànk. kon nag mbooloo mi nga xam ne tey ñun ñëpp ñoo ngi fi daje tey kenn ku ne mën ngaa nekk góor googu gis sa moroom la nga xam ni lii kat du yoon nga tegtal ko ca mu génn ca loola kon loola njariñ la waaye loolaat aw yiw la kon mbooloo ndekete lu am solo la. waaye bokk na ci nee na da ngay am ngërëmal yàlla ndax li anna allah fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni aqi nee na nit ki feek ma ngi dimbali mbokkam ci mbaax ci lu lam ko tanee na nga jàpp ne suñu borom ma ngi lay dimbali feek yaa nga sax ca ndimmal loolee. waaye bi ci des nekk na ci yadullahi ma al jamaa ndeke nekk doole suñu borom ma ngi ànd ak mbooloo. doole suñu borom ma ngi feeña ci mbooloo kon mbooloo lu ñu bëgg rek yàlla day ànd ak ñoom wa ma daama allahu maahum falan yaxsaru te yàlla nag képp ku mu àndal kooku doo sooy sa mbir du yàqu. waaye nekk na ci mbooloo ak dimbalante an najaax muy dañuy am maanaam ak mucc akuk ngañaay ca la ñuy def lépp lu ñu bëgg a def rek suñu borom da leen cee dimbali ba ñu am ngañaay. waaye day tax ñu bëggante kenn ku ne bëgg sa moroom ndax yow sa jëmmi bopp maanaam sa jëmmi moroom da lay gënal sa jëmmi bopp loolu moo nekk ci mbooloo. loo bëgg a laal sa moroom ne la bàyyil ma yëkkati bu dee lu diis mu gën la caa sawar kon loolu njëriñal mbooloo la loo xam ni tey yàlla def na ko ci mbooloo. moo tax benn waykat da daan wax naan lastu rajulan naajihan bi daati laa yasauni nisyaanun mu ni man day bëggumaa nekk jëmm joo xam ne rek man sama jëmmi bopp rek laa bëgg mu baax li ci des itteelu ma déedéet nee na loolu du nit. kon nit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne moom day fexe boppam jag waaye mu jagal leneen kon loolu mooy nit dëgg-dëgg. bi ci des mooy ndeke gaayatul xayaatul insaaniya xidmatul aaxirin wa taatuf maahum wa raxbatu fi musaadatihim ndeke dëgg nit ki texe mu àgg ci fa texe yam mooy ngay liggéeyal ñeneen waaye bu fekkee ne yow li nga am da nga koo bokk ak sa bopp rek nee na kon loolu àggagoo ci al insaaniya dëgg-dëgg nekkoo ko nite nit nag dafa am nit ak nite mën ngaa nekk nit waaye nite woo kon nit ki nite dëgg-dëgg mooy yow na nga fexe li nga am nga jéem caa dundal ñeneen wala nga jàppale ca ñeneen kon loolu mooy saadatul insaaniya ak ñeewant leen yërëm leen waaye ak bëgg di leen dimbali toujours ngay bëgg dimbali ñi nga xam ne yaa leen tane loolu feek yàllaa ngi la ko baaxe rek kooku na nga jàpp ne yow ku nite nga. kon su ko defee bokk na ci dimbalante mooy xale bi nga xam ni yàlla dénk na ko ay wayjur mu dimbali ay wayjuram dimbali wayjur nag ci liggéeyu kër ga dimbali ko ci bu la digalee nga def loola bu dëppee ndigal suñu borom bu la teree mu dëppoo teree suñu borom nga fexe ba dimbali ko ba bàyyi ko ca ndax dañ ni kilifa amul lu dul kàddoom kon nga dimbali sa kilifa ci kàddoom te ndaw ñu bare léegi bare na waajur yoo xam léegi bëggatuñoo tere dara ndax gàcce rek lañ ciy am buñ ko tereet day mel ne day gën a yokk far léegi nag boo melee na man da ngay far tàyyi boo tàyyee nag far ñu gën a dugg ci garaawali kon nit ki dimbali ay waajuram ci fexe ba fonk ay waajuram ci seeni kàddu ak lañ lay tere lañ lay digal lépp nga jéem koo taxaw di ko def kooku mooy li ëpp solo ci doomu aadama bi waaye bokk na ci dimbalante al istiraaku fi l jamiyat al madrasiya wa gayru zalika maanaam mën naa ni la nga fexe ba adhéré wu ci daayira bi nga xam ni mooy doxal dëkk bi lu ñuy sumb moo xam lu ñuy laaj nga fexe ba bokk ca bokk na ci dimbalante
waaye bu fekkee da nga ni yow bokk nga ci mbooloo mi bu ñu joxee bu ñu laajee nga ni nangam bu ñu waxee nga jëm fee yow nga jëm fële kon bu ñëpp melee na yow dara du sotti kon foofoot nañ ciy dimbalante ndax loolu ci birr la mbaax la ndax waaye ragal yàlla la kon moo xam ci wàllu ñi dañuy tabax daara ji nga fexe ba joxe dañuy tabax benn dispensaire nga fexe ba la nga am nga joxe dañuy fexe dëkk bi dox nga fexe ba la nga am kenn laaju la lépp waaye yàlla dafa ni na ngeen di joxe ca leen la des kon yow la nga desal lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb bu sa morom defee bu yàggee rek yàlla mën nañu dimbali te yàlla nag bala mu laa mën a dimbali day fekk ngay jéem a dimbali sa bopp kon looloot nañ ci gën a bàyyi xel bokk na ci dimbalante daal yow mi bokk ci daayira bi wala ci dëkk bi wala moo xam lu mën a doon ñu laaj ko ci dëkk bi na nga fexe ba sa ndimbal di ca dem loola lu am solo la loolu bokk na ci lii doxalub ànd waaye bokk na ci lii doxal mbooloo moo tax lii lépp nag ba amee mu ni fa ida wudia al muslimuuna aydiyahum ala hadihi asbaab alwasiqa yataqaddamahum ulul amri wal ulama wad du'aat wa ballaxu almakaana almaxfuuda bil izzati almusaaru ilayha bi qawlihi wa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin yonent bi nee na nag lii nga xam ni moom la leen junj bu fekkee ñun ñëpp taxawee nañ ko def ko nañu xam ni kët ñoo ngi ci jàpp ci buum gu dëgër buum boo xam ni mooy tax kenn ku ne mën na caa gis njariñ boroom xam-xam yeeg mën nañoo ñëw ànd ak yéen ñiy ñaan man ñaan dañ leen ñaanal waaye ñi nga xam ne ñoo yor mbir meet wàllu àdduna bi daañu mën a ñëw sawar jàppale leen ndax gis nañ yéen ñii kat ku leen jàppale ngeen dem waaye boo ne toog rek ku baax du jéem a bëgg ànd ak yow ndax mboolem ku baax kat day jéem a bëgg ku baax te yonent bi ne nag kuy nuru la aw nit dañ koy àtte ca nit ñooña kon nañu jéem a góorgóorlu rek ci loolu bi ci des mooy su ko defee nag daañu egg ci waxi suñu borom ji mu ni walillaahi al izzatu ndëgër laay ak tedd yàlla rek ko am walil mu'minin wali rasuli walil mu'minin ak weneen tam ak mboolem way gëm yi kon ndekete bennoo googu ñuy bennoo ak dimbalante googu ci la ñuy àggee ci garaatuk suñu borom may ñu al izza mooy ak ndëgër laay ba dara dootuñu mën a daaneel waaye dara dootuñu ñeme ba songuñu ci garaat googu lañ koy amee mooy àndandoo waaye boo gisee nag àndat am na ay awaa'iq yoo xam ne ay gàllankoor bare na mbooloo yu ànd léegi gàllankoor yii moo koy yàq bokk na ci wa tanafusul afraad mahabatu sabara bëgg njiit bokk na ci li yàq ànd waaye ak bennoo xëccoo kenn ku ne farfee kee farfee looloot da yàq ànd looloot du dimbalante kooku du dimbalante ci mbaax waaye boo ak alkasal li ñuy wax tayyeel ci mbooloo ànd ak mbooloo mi yow lu ñuy def doo def booleeg sa wax booleeg say wax yu sew loolu bokkul ci at taawun ak soxere ñeneen ñi kay jëwriñ ja luñ teg ci loxoom nga ne diw daal mënuñoo jiite wala waruñoo nangam looloo day yàq ànd loolu du dimbalante ci mbaax ak ñaaw njort ci ñeneen ñi wa suu zanni lil aaxarin na ñëpp jàpp ni rek kee day defar su ko defee doonte kee day yàq sax jàppal ne yow day defar yàlla mën naa def mbooloo ma dana jëm ci kanam waaye bokk na ci nag teggi ni kenn ku ne nga sàmmal ko orma ja mu ja ko suñu borom jox mooy moo xam mu teew wala mu fàddu bu ñu wax kenn ci gannaawam loo xam ni bu teewoon duñ ko wax looloot bokk na ci li tax ab ànd xaw a ñagas ndax wax ci nit ci gannaawam loola day mel na yàpp wu ñu tooke nga lekk ko kenn ku ne xam na ni mën na la lor kon nag wax ci gannaaw nit ki lu ñaaw kooku rafetul waaye bokk na ci yi nga xam ne ay teggin la muy ñett
nga xam ne kiy digle day am ñett yi muy an takuna an nasihata sirran yow mi jëwriñ ji nga xam ni yow yaa war a gindi ñëpp ko ci juumat boo koy wax na nga ko wax ci secret waaye bu ko wax ca mbooloo ma mën naa am kët mu am gàcca wala mu am kersa ba tax moom mu jaar fa sax bàyyi mbooloo ma wala yu mel noonu waaye bi ci desat ki ngay wax bu juumee na nga ko def ci lutf mooy ñeewant ak wax ju nooy wax ju lewat dana tax du ca gis boppam waaye bi ci des nag an takuna bila isti'la na nga ko wax te jëmbi suñu borom tax bul kawelu bëgg ne maa jiite kon nii lay waxee man maa déedéet kookoot bokku ci waaye sartalaat ci ki nga xam ne moom moo juum an yaqbala nasiha bu ñu ko waaree mu nongu ni man kat damaa juum loolu bokk na ci liy dimbalante ci ànd waaye mu sant ñaareel bet yow mi nga xam ne juum nga ba ñu laaya biir la nga sant ki la teg yoon wi nga xam ni ndekete kat yoon wi nga jaaroon baaxul nga sant ko ci bi ci desit an yu tabaxa a nasiha waaye nag buñ la waxeet na nga fex ba lañ lay waxaat nga di ko jéem a def nga di mu def ab tatbiix mooy nga bàyyiwaat la nga nekkoon di pratiquer liñ la wax kookoot bokk na ci li nga xam ne mooy jariñ ki nga xam ne moom la ñuy digal waaye bokk na ci nga ngay liggéeyal nit ñi ndax yonent bi kat nee na sayyidul qawmi qaadimuhum nee na foo fekk aw nit ka ca gën a sonn nga xam ne moom moo gën a tilim na nga xam ne kooku mooy seen sang a fekkee dañoo woote nga ne gogg mel na muut kan rek gogg ca lal ba mel na abduwaar yorub téléphone am du liggéey dara kooku day yàq kon da ngay fexe ba tilim ñuul bañ a sol daal ñu xam yow mi kët yaa ngi kii abduwaar mooy sama doom bàjjen moo tax ma misaal ko ci moom ngeen ma jéggal na moo tax waaye nag na nga nongu ba tey atisaar nongu ngàntal bu fekkee xulu dafa am wala juumoo am nañu fexe ba defaroo suñu biir waaye lépp nag ci ak lutf ak ñeewant kenn ku ne wàccee sa kàddu ñu xam ne ñun ñëpp ak defar moo ñu tax a jóg kon su ko defee thème bi gudd na lool waaye dañu xam naa ñooy xaabaabal su ko defee ñu xam ni liggéeyal sëriñ Touba du caaxaan du fo liggéeyal sëriñ Touba du caaxaan du fo ndax sëriñ Aïssa Jenn kenn ku ne xam na ko fa mu tolloon suñu borom daan wax naan cey sama sang ba bu del siwaatoon jamono day danaa ko liggéeyal ba sama yàpp wi ak sama yax yi jaxasoo ndax lu ma ko defal danaa ko xeeb nga xam ni kon moom ñoom xamoon nañ ko liggéeyal sëriñ Touba moom da ko daan naan ay sama sang ba bu ñëwaatoon de danaa ko liggéeyal ba sama yàpp yaram wi ak sama yax yi jaxasoo ndax lu ma ko defal danaa ko xeeb nañu joxe ndànk rek ànd ak daal dañu bañ a yàq ndax temps bi jeex na su ko defee sëñ Touba liggéeyal ko moom da daan dem ba am ñu ne da daan defar xéewal mas na togg laax xéewlu ca doo ko jox ñam fa toogaloon ñu ni ko loo ci jublu mu ni liggéeyal ma damaa bëgg a liggéeyal sama bopp ndax kët képp koo xam ne da nga maa liggéeyal da nga añ da nga jariñu kon nañu gën a góorgóorlu ci liggéeyalaat Sëriñ Tuubaa waaye ñu teg ko nag ci na mu ko bëggee ndax waykat ba dafa ni yaa man yaruumu shabihan li Cheikh Ahmadu Bamba rumtal maxaala fa sallim li Cheikh Ahmadu Bamba benn waykat dafa way sëriñ bi ni ko ni yow mi nga xam ne yaay sàkk ku mel na Cheikh Ahmadu Bamba di ko wut ci góor yàlla yi mu ni yi ngay sàkku jafe na mu ni ko demal jébbalu ci Cheikh Ahmadu Bamba ku mel ne moom doo ko gis daan ni ko maa waladat qattu unsa lana ka Ahmad Bamba fa laysa yuhliku mar'un yuhibbu Ahmad Bamba mu ni ko jigéen dootul jur ku mel na Cheikh Ahmadou Bamba mukk daan ni ko nag lii sëñ bi waxoon ni ku bëgg sëñ Touba doo lakk mu ni doo gis mukk nit koo xam ne dangaa bëgg sëriñ Touba di alko sëriñ Touba nee na yow mi ma bëgg
di topp samay ndigal di bàyyi samay tere ba yowmal xiyaamee dañ lay séen sa kanam leer naññ nga xam ne yow mi bëgg ga nga ma bëggoon bu kanam yooyu ñuul yow sa kanam day leer naññi. qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxoona ma raamu walal baaba. nee na walaysa yasaadu shaxsun in kaana yubgidu Bamba inna alfadaila kullan li Cheikh Ahmadou Bamba. waaye li mu wax nii léegi dafa dëppoo Sëriñ Tuubaa nee na waaye doo gis jëmm ju texe mukk ndéem dafa bañ Cheikh Ahmadou Bamba nee doo ko gis ku bañ Sëriñ Tuubaa nee na doo texe. mu ne xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna ma raamu walal baaba. nee na yow mi nga xam ne da nga maa bañ ci sab xol da nga xam ne yow la ngay sàkk buntu ba sax doo ko gis waxuma laa nag àgg ca la ngay sàkk. kon bëgg Sëriñ Tuubaa sëñ Mat Jaw Paxa nee na woon doy na sama werd mooy bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa muy dëggu ci wér nee na doy na jaamu yàlla waaye nag naka nga koy bëggee. sëñ Mandaak léegi waxoon na léegi nee na ku sopp Sëriñ Tuubaa dugg àjjana jaax naa loolu lox léegi de ah waaye ana nuñ koy soppee ku bëgg yonent ko sopp yonent bi bëgg naa yonent bi te bu yonent bi ñëwoon ni la lii kat baaxul lii nangam dindi lii nii kon nañu fexe nag bay li ñuy wax mooy dëppook suñuy li ma taquluna maa la tafaaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu maa la tafaaluun. kon su ko defee nañuy gën a góorgóorluwaat ci Sëriñ Tuubaa ñu gën koo jàngal ndaw ñi waaye bu fekkee ñun mag ñeet dañuy tëñëxi ndaw ñeet dañ naan tëñëxi da mooy yoonu murid rek mbëkk daanu nangam daanu am na waaye nag ak i daanoom daanu lu am la lu wér la. Sëriñ Tuubaa da daan daanu isaa katabtu utazza arsul baaxi wa sabahat malaaiku tibaaxi. Sëriñ Tuubaa neen su ma daan bind xasida asamaan ak malaaka yépp dañuy sàbbal suñu borom. kon xasida lu wér la daanu lu wér la jiil lu wér la waaye bu ñu demee nag ba nga xam ne soxna yeeg góor ñe dañuy jaxasoo kenn dootul xam loolat nañu koy gën a moytu ndax loolu yëpp seytaane dafa ñuy jéem a gàllankoor rek daan ne in kunta taaliba ilmin fashab li Ahmada Bamba. nee na boo bëggee xam-xam wala nga bëgg yokkute wala nga bëgg ngëneel nee na jàppal Cheikh Ahmadou Bamba. mu ni wala tarxabanna yowman an al axsi anhu yaa muridan yuridu llaha man huwa waajidu. nee na bu fekkee da ngaa bàyyi Sëñ Tuubaa di wuti keneen di wuti yàlla wala di wuti lu baax nee na kañ ngay am lu baax loolu kon nañu gën a moy li ñu yor. jamono yàqu na nit ki nag bu yoree lu baax da koy téye bala ko ñeneen a nangu. nañu tàggat ndaw ñi ci bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg xasida yi bëgg alxuraan ndax loolu la yonent bi waxoon yar leen seeni doom ci bëgg yonent bi waaye bëgg alxuraan ak bëgg jaamu yàlla mooy julli ak lu mel na noona. mu li sëñ ba da waxoon léegi rek nee na bu fekkee da ngaa ñëw ci kër gi fekk ñu tuur ñulug ba dàq ganaar ga jàpp ko bu fekkee ne doy la dara dootu la doy loola rek bu la doyul jëf joojee. moo tax waykat bi nee na alam tara anna allaha aataahu rutbatan aqaaribuhu taalu biha wal abaidu. ñun ñi nga xam ne duñ ci dara dañuy teral ngir kan ndax suñu bàyyi la ñu wax moo tax ñu jox ñu àddi ndax suñu maam góor la ñu wax kan la ñu wax Sëriñ Tuubaa. kon nag yow mi soree yow la ñu mën a teral ngir jëmmi Sëñ Tuubaa kon ku bokk ci deret Sëñ Tuubaa kon kenn mu ta wax sëñ Bada mii force li mu wax rek force ñu teral leen ndax seeni maam la Sëñ Tuubaa moo leen ko defal. Sëñ Tuubaa nee na waykat bi nee na kët ñi nga xam ne dañoo jege Sëriñ Tuubaa Sëñ Tuubaa moo leen may garaat googu waaye dem na ba làmbaale ñi nga xam ne sax dañoo sore ndax lan bëgg Sëriñ Tuubaa. kon nañu gën a góorgóorlu gën koo fonk bu baax a baax xam naa foofu la ñuy yamale wàccee kàddu gi li ci des damay bañ tànt bi yàqu moo tax daanaka duma ko wax damay kii rek su ko defee damay ñaan rek ñu déglu xam naa man sama aadala rabbi bi ma yasrahu bu ñu tàmbalee jàngee ba léegi mënuma waxtaan te jànguma ko dama koy riime ndànk rek
def ay bayit yu gàtt ci fàttalante ñu xam ne ñun ñëpp ñoo ngi ci guddi gu setagul mooy bët guddi gu setagul kon su ko defee su ma noppee daal di am lu ma jàllale tuuti rek ñu daal di sëñ Cheikh Diop Mbaye egsi na waaye ñu ñaan nit ñëpp ànd ak dal dañoo bëgg rek ñëpp suñu xel ñu delluwaat ci yàlla toujours rabbi bima yasrahu al asahana qad fajaa ñu ngi ko yéene nag Serigne Mbacke Diop ak mbooleem ñi nga xam ne ci dëkk bi làqu nañu fi ci askan wi ñëpp rek mën nañuy jàngale fukki qul huwallahu ahad ak juróom gannaaw fatiha salaatul fatiha su ko defee bu ñu paree rek ñu tëjaale ko bi jaahi afdali man lillahi xallaja rabbi bima yasrahu al asahana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi xallaja hamdin li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran saati'an mala muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi ismihi kulli bihi kala ad'u ilahi alladhi amman mawaahibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man baraa naajaytu jalla a'waaman wa karramani takrima haajin wa kulli min laxam bari'a rahmaanu habli jamiil xalqi rahmata man yuxni an ash-sharri man qur'aanahu qara'a xut ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jaddahum badaa yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii'al waraa yaa haadiyar radaa yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii'al waraa yaa haadiyar radaa mahawta maa qannahaa wal qalbu min dararin bijaahi afdali man lillaahi xallajaa mahawta maa qannahaa wal qalbu min dararin bijaahi afdali man lillaahi xallajaa njóobee na ngay jooy waddi na ngay jooy ngi na ngay jooy seen gaaña dem na njóobe na ngay jooy waddi na ngay jooy ngi na ngay jooy seen gaaña dem nañ kii di Alaaji Mbàkke Jóob moom daana toog fii léegi dañuy fàttali rek maanaam liggéey bi nga xam ne voilà liggéey bi bàyyi naa ko waaw liggéey bi maanaam ndam-ndam te kanam dañ koy leeral ñëpp mboolem doomu ndam-ndam yàlla dimbali nañu li nga xam ne tàmbali nañu di ko laaj dajale nañ ci juróom fukki junni ak ñeent nga xam ne loolu ci ndam-ndam ci kanam ñii seen ñaar téeméer ñii seen junni loolu nag su ko defee loolu lañ moo taxoon ñu mu dëppoo thème bi ci dimbalante loolu nag ma ngi fi te mbaar bii nga xam ne moo ñu tiim mbaar mi dañ ko war a defar
mbaar mi dañ ko war a defar alma junni yow damaa bëgg gaa yi ngeen jaayante góor yàlla yi nee na junni yi ne ma fekk si fii léegi